bañatul benn liggéey li ñu bañ mooy toog liggéey bàyyi ma ñu taamoo tëjee liggéey ngir mën a bañ toog liggéey. Di ban soble la soble Sénégal. On parle d'évolution, on parle d'évolution. Aduna metti nga ne fi di taamu amuloo dëgg liggéey jom la laaj bu mu mën a doon jom la laaj y a pas de sous-métier. Depuis 2004. Est-ce que yaa ngi ciy génn? ku ne yak yestikal na la xaar yàlla ànduma ci sabab lu jël talal la fa yàlla teraanga réew intégration xool la ci Di ñaata kilo la? 3 kilos. 10 kilos la. Ah 10 kilos la. kenn bañatul benn liggéey li ñu bañ mooy toog liggéey bàyyi ma ñu taamoo tëjee liggéey ñu mën a bañ toog liggéey.
doom ba